mbokk internet di ziar naa leen bàyyi yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne benn xale bu góor daal moo ko fi daal di indi moom nag li waral mu indi histoire bi dafa am benn situation bu mu dund mu bëggoon nag loolu mu dund a sénégalais yépp nag daal di koy moytu rawatina nag julli gi nga xamante ne ñu ngi ci tollu nag wax dëgg fa yàlla mu bañ nag ku ne xam na ne bu julli jubsee arnaque gi day bëri jël alalu jàmbur yi day bëri ñenn ñi dañuy foqati ñenn ñi kenn ku ne daal di wut loo xamante ne danga koy yóbbu sa kër ñenn ñi nag di ko wutee ci anam bu lew waaye ñenn ñi aussi di ko foqati maanaam di këf saagu nit ñi ñenn ñi di arnaque ñenn ñi waaye moom dafa dund benn situation boo xamante ne dafa xaw a extraordinaire ba ku ne war cee mën a bàyyi xel. nee na moom yàlla dafa def dafa jóge fi nga xamante ne fa la màggee mu daal di ñëw a Dakar nee na nag bi nga xamee ne yàlla def na mu ñëw Dakar nee na mu doon liggéeyee ci benn entreprise nee na bi muy liggéeyee ci entreprise bi nee na yàlla def mu daal di loger ci benn koñ ba mu loger nag ak fi nga xamante ne fa lay añee ca kër ndijaayam bokkul par exemple dafa jël néeg Colobane ndijaayam dëkkee nee na côté Fass nee na bi nga xamee ne ndijaayam dëkkee na côté Fass léegi moom day def su liggéey jee wàcc après day dem fi nga xamante ne moo di kër ndijaayam añ su añee ba pare su fekkee day gontu mu toog kër ndijaayam fekkee gontuwul mu daal di dem ñibbi Colobane fa nga xamante ne fa la daal di jël néeg nee na nag mu dëkkee noonu ba benn bis yàlla def mu daal di dem añi kër ndijaayam ba pare nee na bi nga xamee ne añ na ba pare muy dem néegam nag pour dem dallu ji nee na yàlla def ci yoon bi mu daal di taseeka benn waay nee na bi mu taseeg waa ji nee na waa ji daal di koy nuyu ne ko sëñ bi na nga def ñu daal di koy fay moom nag yàlla dafa def olofam setul maanaam su waxeeg yow rek automatiquement dangay xam ne kii olofi leerul nee na nag bi nga xamee ne waa ji nee na ko man de Colobane laa jëm mais xaw ma yoon bi dama bëggoon nga tettal ma Colobane nee na mu ne waa ji fan nga jëm ci Colobane waa ji wax ko nee na muy tettal waa ji fi mu jëm ci Colobane ndax moom Colobane la doon dem waaye bokkuñu ba tey yoon nee na mu koy tettal fu muy jaar nee na waa ji ni ko yow xanaa déggoo olof nee na mu ne ko déedéet nee na waa ji ne ko looy làkk nii yow ban xeetu làkk ngay làkk nee na mu ne waa ji man soose laa nee na waa ji ne ko man tamit de soose laa nee na mu ne waa ji kon yow tamit soose nga nee na waa ji ne ko waa nee na nag ñu daal di commencé di làkkante soose nee na naka bi ñuy làkkante soose nee na waa ji ne ko man de sëñ bi li ma dal dafa metti ndax dama jóge tey Casamance pour dem seeti sama papa waaye dama fàtte sama ay bagage yëpp ci oto bi ma yéegoon ba ci sama téléphone portable yëpp dama koo fàtte te nag maa ngi war a woo sama papa pour wax ko egsi naa waaye mënumaa fexe ba daal di jot ki nga xam ne moo di sama papa nee na mu daan ne waa ji kuy sa papa nee na waa ji ne ko pourtant sama papa war nga koo xam de ndax sëriñ bu siiw la boo xamante ne day liggéeyandoog état bi ma ne ko ca cey nee na mu daan ne ko nee na mu wax ko turu papa ji nee na moom it mu ne waa ji kon de xaw ma ko nee na waa ji ne ko yow noo def ba xamoo sama papa nga xam ne dafa siiw Sénégal ñëpp a ko xam ndax sëriñ la non seulement mais yàlla dafa dogal day liggéeyandoog état nee na mu daan ne ko mais ba tey taxul ma xam ko mun na am sax maa ngi dégg turam mais bàyyi ma ko xel nee na noonu nag waa ji ne ko ins bii nag damaa ñëw uniquement pour gis ko mais problème bi mooy fu ma koy gisee nee na ci biir noonu muy échanger ak waa ji nee na mu ne waa ji amoo sa numéro papa jàppoo ko ci sa xel boo ko jàppee ma daal di lay composer sa numéro papa comme ça mu xam ne yow yaa ngi fii nii mu daal di lay jël si nee na nag bi nga xamee ne mi ngi wax ak loolu waa ji rek nee na tombeek am beneen waay bu doon romb rek waa ji ko doon laaj Colobane daal di woo waajooju nee na bi nga xamee ne woo na waa ji daal di ñëw nee na bi waa ji ñëwee mu daan ne ko kii de mu daal di nuyu waa ji mujjee ñëw nee na mu ne ko kii nii dama taseeg moom doon ko laajta fi nga xamante ne moo di Colobane doon ko wax tamit sama turu papa waaye nee na xamu ko comme xamu ko nag yow boo gisee ma woo la il se peut que ne yow xam nga sama turu papa ndax sénégalais yu bëree xam nañu sama turu papa ndax sëriñ bu siiw la boo xamante ne day liggéeyandoog état bi moo leen di defal ay ñaan ma ne ko ca cey état ak am sëriñ bu ñëpp xam ne kii mooy defal état ay ñaan ma ne ko Sénégal chaque jour nga dégg lu bees nee na nag ci noonu nee na waajooju ki mu mujjee woolu mu ñëw nee na kooku ne ko kuy sa papa nee na waa ji daal di wax tur bi rek nee na waajooju daan ne laay koo koy sa papa nee na daal di koy gestu moom histoire bi ne ko waa yow ngay sénégalais noo def ba xamoo kooku nga xam ne dafa siiw ñëpp a ko xam moom mooy sëriñu état bi nga ne xamoo ko nee na moom it mu daan ne xaw ma ko mun na am dama kaa bàyyiwul xel rek nee na kooku ne ko kooku def mooy sëriñu état bi lépp lu état bi soxla rek moo leen koy defal
ko Sénégal neex na man de maa ngi doog a dégg mbokk internet yi mos ngeen a yëg loolu ñu ne la kii mooy sëriñu état bi maanaam état bi daal président ñoom ministre yi lu ñu soxla sëriñ bi man de loolu maa ngi koy dégg ma ne ko ca cey nee na bi nga xamee ne waa ji wax na loolu nee na moom tamit moom histoire bi nee na mu daal di gëm jàpp ne xëy na ñii liñ ko wax dëgg la ndax tombe na waajee ko woo di ko laaj ndax xam na papaam xamu ko keneen a ngi romb waa ji woo ko laaj ko kooku nee na xam na papaam nee na mu daal di gëm waa ji ne kon waa ji li mu ne papaam dafa siiw dëgg la nee na après ñu daal di toog ci benn banc bi ñu toogee ci benn banc nee na paa ji ne ko man mii wax naa gis nga kii xam na sama papa sëriñ bu siiw la yow nag yaa ko xamul léegi damaa bëggoon bala maa dem ngeen dimbali ma jot sama papa waaye bala ngeen maa dimbali ma jot sama papa damaa bëggoon mas yéen ñaar ma daal di leen seetal su ma leen seetalee dinaa leen defal lu baax loo xamante ne di ngeen ci am ubbeeku di ngeen ci am xéewal di ngeen ci am wërsëg waaye nag ci kaw après ngeen jàppale ma daal di gis sama papa. nee na deuxième personne bi mu woote kooku daan ne xam na papa ji nee na kooku daan ne ko sa papa dëkkatul Colobane nag de sa papa daa mel ni léegi tuxu na côté Almadi te sax léegi pour nga gis ko daa mel ni faaw nga demander audience pour nga gis ko nee na moom nag mu daal di gën a gëm ne kon kii papaam sëriñ la nee na waa jooju ne ko man sa papa daal siiw na Ndakaaru siiw goo xam ne ñëpp a ko xam waaye d'après li ma déggoon ci moom dëkkatul Colobane léegi Almadi la dëkk te pour nga gis ko aussi faaw nga daal di wut audience ma ne ko kan mooy gis papaam ñu koy demander audience xanaa président de la république njabootam gi mu jur ñooñu buñ ko bëggee gis faaw ñu demander audience loolu yenu na maanaam ma ne ko cey nee na moom it xamu ci dara lu gaa yi di wax rek mu daal di koy gëm nee na nag mu daal di toog foofu ne waa ji man daal lu si mënti nekk indi sa numéro papa ma woowal la ko man damay dem sama yoon ndax après su ma demee sama néeg damay liggéeyiwaat après nee na waa ji ne ko sëñ bi bul yàkkamti toogal ma daal di lay xoolal defal la ay ñaan nga ubbeeku ci àddina bu ko defee ngeen jàppale ma gis sama papa nee na moom it mu daal di toog ne waa ji waa léegi waxal ma li ma lay jàppalee ma dem. nee na waa ji ne ko kii nii ma mujjee woo moom laay njëkk a seetal après yow ma seetal la nee na nag ki mu mujjee woo daan ne yow sa olof yi leerul te man dégguma olof nee na mu daal di ne ko moom xale bu góor bi indi histoire bi nee na waa ji ne ko léegi comme yow dégg nga soose man dégg naa soose te kii ma mujjee woo ba mu ne xam na sama papa déggul soose dama koy seetal waaye yow yaa ko koy jottali ci olof ndax yow lu mu tane sa olof tane na sama olof nee na moom it mu daal di nangu nee na waa ji daal di toog ba mu yàgg daan ne xale bu góor bi yow dangaa tukki woon ñu daal di lay refoulé daal di ko koy làkk moom ci soose ne ko li waral nag nga tukki woon ñu refoulé la parce que sa yaay moo waroon a génne benn sarax yéex a génne sarax bi ñu daal di lay refoulé nee na moom it mu daal di koy jottali waa ji ne xam na papay xale bu góor papay waa ji nee na mu jottali ko daan ne waa ji yow kii sëñ bi nee na yow sa àddina dangaa mosoon a tukki ñu refoulé la lu waral ñu refoulé la nag parce que sa yaay moo yéexoon a génne sarax bi nga waroon a génne pour nga ñu bañ laa refoulé rek nee na waa ji daan ne laay waaye yow sëriñ bi aay na de kii daf maa xam wala yow mii xale bu góor bi danga maa xam nee na moom it mu daan ne ko xaw ma la de kii ni ma woowee di ma laaj Colobane noonu nga rombee rek mu woo la waaye man xaw ma ko yéen ñaa ñëpp fii laa leen gisee nee na waa ji ne ko en tout cas lu ci mënti ne de lim la wax nii ci man dëgg la nee na mu daan ne ko dëgg la nee na waa ji ne ko dëgg la nee na sëriñ bi daan ne ko xaaral ma waxaat la beneen nee na sëriñ bi daan ne ko waat yow mii ñu refoulé biñ la refoulé ba pare dangaa mujjee dugg ci njaayum portable te actuellement nii commerçant bu mag nga ci wàllum portable rek nee na xale bu góor bi moom mi nga xam ne moo indi histoire bi nee na mu jottali ko waa ji ne ko te nee na biñ la refoulé dangaa ñibbisi dugg ci njaayum portable rek nee na waa ji ne ko nga ni lan waaye yow sa waa ji aay na de kii xamoo ko nga ne ni ma gis leen yéen ñaar ngeen taxaw mu woo ma jàpp ne danga kaa xam kii aay na de wax na dëgg bañ ma refoulé bi ma ñëwee ci njaayum portable laa dugg nee na mu daan ne waa ji kon kii li muy seet nii nga ne dëgg la dundu nga lii mu ne ko kii kay ku aay la nee na waa ji ne ko nee ko mu eggale na ma continuer di ma seetal nee na mu làkkaat waa ji ci soose nee na li nga wax yépp dëgg la nga continuer seetal ko nee na waa ji daan ne ko nee ko fii mu toog nii li ko fi taxa jaar jëkkëru sëram moo def accident bu garaaw ñu woo ko
pour na ñëw ca l'hôpital ba. nee na mu daal di koy traduiral waa ji. nee na waa ji yenu loxo yi daan ne ko waa yow sëñ bi yow sa sëriñ bi aay na de lii mu wax dëgg la de hôpital laa jëm nii pour xooli sama jëkkëru mag ji. nee na sëriñ bi ne ko te nee ko jox nañ ko 200 000 yoo xamante ne dakaa war a yóbbu ndax 200 000 yooyu la war a yóbbu pour ñu daal di libérer ki nga xamante ne moo di jëkkëru sëram bi. nee na mu traduiraat ko waa ji. nee na waa ji ne ko li sëriñ bi wax yépp dëgg la. ma ne ko yow sëñ bi yow tamit bii xeetu seet bu ne fàng dajj ñi lay seetal kay yaakaar naa dañ lay junj waaye mu ne fàng dajj leer naññ ba pare lu mu wax rek kii ne dëgg la. xanaa boobu nga waroon a utiliser sa xel rek sëñ bi yow tamit nga xam ne ñaar ñi est-ce que complot wuñ la. parce que ni mu la woowee di la waxloo ba mu yàgg kooku romb rek mu woo ko te lu mu laaj kooku rek kooku ne dëgg la. booba la sa xel mi waroon a tey waaye bis bu ñu lay jekku doo ko tal. nee na nag lépp nag mu daal di nekk ci jeu bi ndeysaan mu jàpp ne rek ñoom ñaar coïncidence amee xamante wuñu li muy seetal waa ji loolu la koy seetal. nee na nag li ko gën a rey ba gën a tax mu daal di gëm ki nga xam ne moo di sëriñ bi ndax nee na bi mu seetalee kooku ba pare kooku daan ne lim ko seetal yépp dëgg la. nee na waa ji na ne ko yow tamit dama lay seetal. nee na waa ji seetal ko waaye waa ji lim ko jot a wax xaw na nduru dëgg ci dundam. maanaam des fois dañuy xool yoo xamante ne ñëpp a koy dund comme par exemple ñu ne la xaalis boo yor mu dem mais xaalis boo ko génnewul sa soxla du faju. looloo tax ñu naan la xaalis bu tegu sa loxo rek nga daal day dem nga daal ne dëgg la de mënu maa yor dara lu ma yor jaay ko waaye sa xaalis boo ko jaayul sa soxla dina faju. ma ne ko ca cey. mu ne waa ji wax ko genre wax yooyu nee na mu daal di koy gëm mu ne yii kii ku mën a seet la. nee na nag mu daal ne sëriñ bi waa léegi man damay liggéey te woo ngeen ma fii téye ngeen ma fi di ma waxloo ba heure bi léegi nag wax nga ma seet bi wax nga ki waa ji tamit nga mujjee woo seetam léegi waxal loo ñuy dimbalee ñun tamit ñu jàppale la nga gis sa papa man damay dem. nee na waa ji ne ko dama leen di jox yéen ñaan ñëpp ku ne jaaro boo xamante ne da ngeen koy takk ci seen baaraam bi nga xamante ne moom la ñuy takkee jaaro bi nag su ngeen ko takkee su ngeen yéegee oto jaaro bi wadd wàcc leen oto boobu te xam ne oto bi day accidenté. su ngeen sukkee ci bool di waaj a lekk jaaro bi wadd lekk boobu bu leen ko lekk te xam ne am na luñ ci def pour yéen. nee na nag bi ko sëriñ bi waxee nee na moom it mu daal di gëm sëriñ bi ndax nag wax dëgg fa yàlla li sëriñ bi woo keneen ki te lu mu seetal keneen ki ne loolu dëgg la en même temps li keneen ki ñëw confirmer que ne xam na papaam sëriñ bu mag la buy liggéeyal état. nee naka bi leen waa ji waxee loolu léegi mu ne waa ji léegi jaaro bi noo ñu koy joxee. nee na waa ji ne ko jaaro bi léegi nii laa leen koy joxee. nee na waa ji ne ko yow kii ma njëkk a seetal kooku laay njëkk a jox jaaro yow da ngay toog ma jox kii jaaro ba pare après ma doog laa jox. nee na moom histoire mu ne ko garaawul comme kii nga njëkk a seetal njëkk koo jox jaaro comme man dama doon traduire seet bi rek. nee na waa ji daal di yëkkati ay xob kenn xamul ay xobu garab la kenn xamul lu mu doon. nee na waa ji daal di ci luxus tufli ci maanaam mel ni kuy jat di jat nee na ba pare daal di yëkkati jox ko xale bu góor bi mu mujjee woo te nee na yéeyaay dakaa seetal te lim ko seetal yépp dëgg la ay tukki nañu refoulé kook magam jëkkëru magam daa accidenté du genre te waa ji lu mu ko seetal waa ji ne dëgg la. nee na bi mu jatee jat ba pare daal di yëkkati xob yi jox ko waa ji ne waa ji léegi dangay dem ba rond-point Sam boo demee ba rond-point Sam nga daal di wëndeelu foofu 3 yoon mais 3 yoon yi ngay wëndeelu soo wëndeeloo ba pare affaire yi ma la jox danga ciy dugal sa tànk boo ci dugalee sa tànk rek di nga gis jaaro bu ci wadd jaaro boobu di wadd nag moom ngay jël nga takku ko ci sa baaraam. nee na waa ji ne ko waa baax na. nee na waa ji jóg bi waa ji di dem wàcc fa saag baa ngi fees del ak ay portable wàcc fa téléphone portable am parce que waa ji dafa wane ne ay portable lay jaay. nee na wàcc fa yépp daane léegi comme damay dem wuri rond-point Sam bu jaaro bi waddee ma indil la ko léegi tegal leen ma fi sama bagage yi ngeen xoolal ma ko ma dem wuri rond-point Sam ñëwaat. ma ne ko sëñ bi ñaar ñii ñoo ànd de dañ laa teg dil rek ndeysaan ma ne ko ca cey. nee na waa ji dem wër rond-point Sam 3 yoon bi mu ko wëree nee na après waa ji ñibbi si fekk leen fa. nee na nag journée boobu yàgg nañ fa daanaka ci ban jaaxle boobu la ñu yendu ba 21h. nee na waa ji dem wëri rond-point Sam daal di ñëwaat bi waa ji wëri jee rond-point Sam ñëwaat di ñëw daal di indaale benn jaaro. nee na waa ji accident ne sëriñ bi jaaro baa ngi nii bi ma dugalee sama tànk rek jaaro bi dafa wadd jaaro baa ngi nii. nee na sëriñ bi ne ko takkal jaaro bi nag bis ni ki tey fonk ko te xam ne soo duggee oto mu watt rek xamal ne oto boobu day accidenté nga wàcc ko
soo toogee ci bool di waaj a lekk jaaro bi wadd xamal ne liggéey def nañ ko ci bul lekk nee na kooku daan ne waa baax na. nee na xale bu góor bi toog nee na mu ne ko ki nga xamante ne moo indi histoire bi mu ne ko léegi nag yow yaa ci des pour nga dem jëli sa jaaro. nee na moom it comme que bi muy dem dafay wàcc woon ay bagage am saak bi mu defoon ay portable ne da koy jaay ak portable personnel am ak yépp da ko faa bàyyi woon nee na moom it loolu daal di koy rassuré. nee na mu daal di fay wàcc kalpeem boo xamante ne amoon na 2,000 ak ñeenti téeméer wàcc fa téléphone portable bi muy wuyoo. nee na ba pare laataa muy dem nee na waa ji ne ko sa téléphone bi dafa am code nee na mu ne ko sama téléphone si dafa am code kay nee na waa ji ne ko sëñ bi liggéey bii ma lay defal wax dëgg fa yàlla àndut ak di ma nëbbatu su fekkee daal dangaa bëgg liggéey bi jàpp say code téléphone yépp danga ma koy daal di wax bu ko defee ndax sama jinne yi nanguwuñu ma lay liggéeyal nga may nëbbatu. nee na ci confiant rek ndax waaju njëkk ja ba woon na fa ay bagaasam fekkaat ko fa nee na moom it mu daal di tijji code bi waaye nee na heureusement compte Wave am amul woon xaalis compte Orange Money am amul woon xaalis maanaam daal bépp compte boo xam ne dañ koy utiliser amul 15 ay 0 franc la amoon nee na nag kalpe bi mu yoroon moo amoon 12,000. nee na mu daal sëñ bi xam ne kon téléphone bi amul xaalis nee na sëñ bi ne ko waa baax na kon bàyyi fi téléphone beeg sa kalpe yépp nga dem nga wëri rond-point bi nga ñëwaat. nee na moom it mu daal di leeni gëm nee na mu daal di dem wàcc fa kalpeem wàcc fa téléphone portable am dem ca rond-point ba. nee na wër ñetti yoon bi mu wëree ñetti yoon daal di jël ñax ma ko sëriñ bi joxoon te doon ko jat. nee na mu dugal ci tànkam nee na gisul benn jaaro wadd nee na mu dugalaat tànkam gisul jaaro wadd mu dugalaat tànkam gisul jaaro wadd. nee na nag mu daal di xam ne ndekete ñaar ñii dañ koo kompaloo ñoom ñaar ñoo daal di ànd ma ne ko sëñ bi dangaa yéex a bàyyi xel loolu noo ñii ñooy ay wuyu nee na mu daal di gaawantu wàññeeku nee na bi mu wàññeekoo mu ñëw ba ci banc bi ñu toogoon nee na mu ñëw fekk ne àll na seen ndaw ñoom ñaar ñëpp dem nañu seen yoon. nee na nag mu wër leen wër ba sonn gisu leen mu wër ba sonn gisu leen nee na nag mu doog a comprendre kon ñaar ñi ndekete du hasard waa ji dafa romb lu foofu pour waa ji woo ko mel ni comme si que coïncidence dañ faa tase waaye ñoom ñaar ñoo ànd pour di arnaquer nit ñi. nee na nag xol bi jeex tàkk mu daal di dem fi nga xamante ne moo di police bi gën a jege rond-point Sam nee na bi mu fa demee. nee na mu daal di fay fekk ay policier yàlla def nag policier yam fa fekk amoon na benn policier boo xam ne soose la ko moom nee na mu daal di leen expliquer cas bi ba pare ne day porter plainte nee na policier soose bi ak moroomam ya fa toogoon ne fa di ko xàqataay di ko ree naan ko booy gëmal yàlla ñii dañ laa dóor nañ la ay marto yu dala dal nee na policier soose bi ne ko booy yow ñaari nit yow waa ji yow la njëkk gis woo la di la laaj kolobaan naan la papaam sëriñ bu mag la nee na keneen ki romb mu woo ko naan ko ndax xam nga sama papa kooku naan laay sa papa xam naa ko sëriñ bu siiw la nee na police bi ne ko yow booy boobu nga waroon a xam ne ñii dañ laa teg dil ba pare lu mu wax waajee rek waajee ne dëgg la maanaam waa ji daf laa nax def comme si que mi ngi doog a gis waa ji da koo romb rek mu woo ko nee na police bi nag pour wax la dëgg su fekkee ne ki la arnaqué danga koo xam mun ngaa porter plainte après ñu dinañ ko mën a gis ndax xam nga ko mais bu dee xamoo ko dangaa taseeg moom nii rek moom ak keneen ñu nax la lekk sa xaalis léegi boo ko porter plainte foo koy gaaw a gisee ak foo koy wëree nee na police bi daal di koy dalal nee na nag bi ko police yi di xàqataay di ree nee na moom dafa meroon instant boobu ndax mi ngi naan ci xelam police yi ma ñëw fii pour indi sama nakar ñu may xàqataay di ma ree mais nag sëñ bi faa nga comprendre police yi li la dal dafa yomb torop ay ree dina leen jàpp yow xanaa xamoo gars yi dil rek la ñuy teg dañuy ànd ak keneen kii aw nii kii aw ne après ñu taseeg yow di la waxloo kee ñëw mel ni xamu ko naan waa lan la après lu keneen yow ba kee lu mu wax kee ne dëgg la rek boobu la sa xel mi waroon a teey waaye nag ndeysaan li ñuy wax jàmbaar jour buy daanu ndeysaan xel mi da koy daal di réer xam naa loolu rek moo la dal des fois moom munoo xam fan la gars yi di fëlee nee na nag bi nga xamee ne police bi dalal na ko ne ko lii moom gaw ma ne di nga ci jotaat parce que yow waa ji xamoo fu mu dëkk te leer na ma ne sax pour nga gisaat ko yëpp problème la ndax fam la ko defee moom fan yi yëpp dootu fa jaaraat kon donc boo porter plainte yi aussi perte temps la parce que doo ko mën a gis bu doon la nit koo xam ne xam nga ko laa dinaa la bàyyi nga porter plainte nee na nag police bi daal di koy dalal mu dem ñibbi. nee na nag lu tax mu daal di indi lii émission nettali c'est juste pour arrêter mbokku internet di wax leen ni que
dafa am ñoo xamante ne dañuy jóge seen dëkk ñëw à Dakar ba ñu jógee seen dëkk ñëw à Dakar seen olof leerul ci ñàkk olof yu leer yooyu nag la ñuy profité di nax nit ñi naan leen ay sëriñ lañu ay boromi xam-xam lañu ndax nee na waa ji ni mu ko naxee moo extraordinaire. Imagineel nga taseeg nit mu ne la kaay di la laaj ba mu yàgg keneen di romb mu ne kooku kaay ba pare nag lu mu wax kooku rek kooku ne dëgg la nga jàpp ne ñoom ñaar xamante wuñu fii lañ tase te fekk ndekete yoo ñoom ñaar dañ laa kompaloo ba daal di yóbbu sa xaalis. saak boobu mu yor aussi daal di ci def ay portable yu bari naan waa ji jaaykatu portable j'en suis sûr que sa yeneeni moroom la ñu daal di dóor moo tax ñu duy saak bi ba mu fees dell ak portable. waaye daal lu ci mënti ne li mu indi nii lu am importance la ñu bàyyi ci xel te ñu bàyyi koo gis ci mbedd mi mu naan la kaay ngay dem di ko wuyu. man soo taxawee nga ne ma fan la Colobane féete ma ne la mbedd mi boo ko jubalee Colobane foofu la féete soo ma ci bëggee yokkal ay wax ma avancé dem sama yoon. certes nag am na ñoo xam ne bu ñu xesee wax ak yow rek gëlëmal nañ la ndax waa ji nee na benn moment moom luñ ko wax rek daf leen a gëm tandis que bi mu koy traduiral bi muy wax ak moom ci soose mu koy traduiral keneen ki naan ko dëgg la sama yaay dañ ma refoulé sama yaay moo yéex a génne sarax beeg sama jabaru mag sama jëkkëru mag dañ ko dafa accidenté nee na loolu yëpp moom dafa jàppoon ne rek ñoom ñaar xamante wuñu waaye ndekete ñoom ñaar xamante nañu dañ koo daal di teg dil moo tax ñu mën cee bàyyi xel j'en suis sûr que troisième personne bi moo gën a dégg soose kaay leen ñu dégg soose. xam naa bi nga demee rond-point Sam di wëri jaaro bi dangaa wone ginnaaw rek ñu tàppante xàqataay ree daal di yëkkati seeni saak daal di dem. kantaan li nga réer le bëri na bëriwul 12000 c'est vrai metti na nag parce que alal moom dafa sax ci xol boo réerlee dërëm sax te danga ko soxla woon metti na mais nag santal yàlla ba ci 12000 la yem ak téléphone portable bi parce que jour boobu say compte amoon xaalis gars yi dinañ la wommi bu bon moo tax mbokk yi bàyyi leen ci xel bu baax a baax. am na ñoo xamante ne liggéeyuñu goruñu yattuñu waaye wër di arnaque nit ñi rek la ñu nekkee. mu nekk nag benn leçon bu am solo mu indi ko nag pour partager ko nit ñi pour bàyyi loo leen xel bu baax a baax. xam nga ne loolu musuma koo gis sëriñu état maa ngi koy doog a dégg sëriñ boo xam ne moo leen di defal ay ñaan. kon ñi ci état bi dañuy def ay ñaan waajee ko wax de mbokk internet di ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ne nag li mu partagé am na solo comme ça ñu bàyyi ci xel rek gars yi dañ lay duur rek ay sama papa dafa siiw ak fii ku fi sama papa dafa siiw jarul wax fii ku fi sa papa siiw rek nit ñi xam nañ ko. mosoo gis koo xamante ne ci état bi lay liggéeyee doomam di ñëw di réer wala di fàtte ay bagage am ci oto. kooku kay xanaa buy voyager papaam da koy teg ci condition yu baax jox ko chauffeur mu dawalal ko ku papaam di liggéeyee ci état kay xanaa yenn condition yi du ko dal ay yéeg ci oto transport en commun bay réeral ay bagage des fois gars yi niñ leen di naxee dafa yomb trop ay ca mi ngi noonu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mais quand même comme nee na da koo dal te bëggul mu dalaat benn sénégalais moo tax mu daal di koy partager lu am solo la yàlla nañ ci yàlla musal te ñi nga xamante ne aussi liggéeyuñu goruñu yattu ñu nekk fii di nax doomu aadama yi rek di lekk seen alal yàlla na leen yàlla weer. ñaar ñooñu jour boobu rëcc nañu waaye yàlla nañ ko jéem a def keneen yàlla weer leen ba police daal di leen di teg loxo ndax nag di wër di arnaque nit ñi dajale saak ba mu fees del ak ay portable te lépp da ngeen koo sàcc wax dëgg fa yàlla ñaaw na ak di teg xel ak naan fii la xar yi jaar fii la nag yi bëttee. ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax mbokku internet di waaye jaajëfal ñuy bàyyi xel émission nettali ku ci mel ni Absa Diop Baye Moussa Diop El Hadj Thiam Atlanta Aïssata Ba Hollande Nogay sama jumelle depuis la France Fatou Kiné Faye bu ndaw bi Massamba Mohamed Abdourahmane Ndiaye Basirou Gaye maa ngi leen di nuyu bu baax a baax Seynabou Diawara depuis Sokone nuyu Soxna Jaaga borom kaasu café bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu internet yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuma ci kenn képp kuy seetaan émission nettali rek man Fatou maa ngi lay ziyaara bu baax a baax di am mbégte ci yow. ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax Debbo moo nekkoon na ci caméra bi ñu koy ziyaar bu baax a baax ziyaar la DG Latir nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneeni a nettali. D'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.